dama lay wax dina la ci fatu lobe ba set wet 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 te buñu jubolé duma may ma law ga jax président des lawbe du sénégal nan la fatu di organiser clip bu toll ni lawbe yi ak nima nekké lawbe bu mo invité wuma jarna mère togn na la clip bi kuma ci gis jappal sama genn nga xamné ci genn golo nga jax ma représenter golo sénégal waaw dégg sama invitation ci yow xana invité wuma nak ma invité xol invité na la ma dem am luma def ñeñu dama tay baña ñew di yëngu di toñ ah di toñ ha la def la yow yow la def wo nga ma waaw wona ko néna nañ ta néna wona ko léngi dem c'est bien ruh la leen ma top ci c'est bien way diko yak fa da ko ci xam bu ki yak fa dul bay bay wo diko yak fa da ko ci xam
yembal ina mo ci yembal bir ina mo ci